maxtaloo mas naa wax guddi gàmmu dee leen ko daje fa jàkka ja di ko fa defe wér na lool. nee nañu nag sëriñ bi waxoon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin dama njëkkoon a tudd nii na la waaye dañoo gis fi ñu bind net li boo xam ne limaahin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wér kon wees naa jàpp jazbu mawaahibu muqaddamaat ak limaahin bashirin muy xasidoo ñi bari la jàng ci guddik gàmmu bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo bari jàng yeenti xasida yooyu xasida yoo sax suñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax am na net li bu ne suñ bi dañu woon jazbu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen dana mën a cëppeel àjjana ak ku dégg njàngum jazbu du dégg réeram sawara loolu ci ngëneeli jazbu la ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bés bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ba tey sëñ bi nee na muqaddamatul amdaax fukki bunt ak juróom benn bunt bu nekk fukki way ak ñaar la way wu nekk mel ne jaamuk at àllarba ji mujj ci diggu gàmmo sopp nañu ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne faatiya benn yoon ak suratul kawsari fukki yoon ak juróom ñaar ak qul huwallahu juróomi yoon ak falaqi ak naasi lu ci ne benn yoon bu sëlmalee mu jàng ñaan yi ñetti yoon bismillahi rahmani rahimi allahumma ya shadidal quwa wa ya shadidal mihaali ya hasiisu ya man sallat li ishatika jamihi xalqika ikfini sarra jamihi xalqika ya muhsinu ya mujmilu ya munhimu ya mutafaddilu ya mukarrimu ya man la ilaha illa anta irhamni bi rahmatika ya arhamar rahimina allahumma bi sirril hasani wa aqihi wa jaddihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa abihi wa ummihi wa banihi ikfini sarra haasal yawma wa ma yansilu fihi ya kaafiyal muhimmati wa ya daafi'al baliyati fa sayakfikahum allahu wa huwa as-sami'ul alimu wa hasbuna allahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru allahumma inni a'udhu bika min sharri hadha as-sahri wa min kulli shiddatin wa bala'in wa baliyatin allati qaddarta fihi ya dahri ya dayhuru ya dayharu ya kanu ya kaynunu ya kaynanu ya abadiyu ya dahriyu ya muddi'u ya mu'idu ya sal arshil majidu anta taf'alu ma turidu allahumma ahrus nafsi wa ahli wa mali wa awladi wa dunyaya allati abtalaytani bi sohbatiha bi hurmatil abrari bi hurmatika ya hasisu ya ghafaru ya karimu ya sattaru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bu noppee mu bind laaya yi saafara ñépp naan ca salaamun qawlan min rabbin rahimin salaamun ala nuuhin fil aalamiina inna kasaalika najzil muhsiniina salaamun ala ibrahima kasaalika najzil muhsiniina salaamun ala muusaa wa haaruuna inna kasaalika najzil muhsiniina salaamun ala aali yaasiina inna kasaalika najzil muhsiniina salaamun alaykum tibtum fadxuluuhaa xaalidiina salaamun hiya hattaa matla'il fajri wa salaamun alal mursaliina walhamdu